Sëriñ Tuubaa itam ngeen di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel ndax képp bu fekkee ne taalibe bu ko yaakaar bu ne lala ca ba xam nga ko du gént du lépp luy naxe day lu leer a leer a leer koo xam ne boo jàqee sa xel dem ci moom nga yëg yow ni la yàlla walloo boo tiitee am loo ragalit nga yëg ni la ko yàlla defal ngeen gis itam fépp fu taalibe dem ay nit rek ngeen yore xel waaye booy def loo làmb mu yomb loo dugg am ca tawfeex la la ko may danga ko war a kon Sëriñ Tuubaa moom la ñu am